asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca yeggali ab sëy deesu ca tukki ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan naar allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na musumaa gis fu ay gët di tege lu dul ne bàmmeel moo ci gën a ñàng gën cee raglu xadiis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa raaytu manzaran qattu illa wal qabru afsau minhu rawahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h47 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar timis 19h11 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn gee 20h22 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 19h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin